salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokk yi ñuy suivre ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp ci jamono bu nekk tey nag incha allahu rabbi dañoo fas yéene indil leen leen ci njëriñ ci ñaari saari alquran yi am solo yi di suratu falaq ak suratu naasi di nekk nag secret yoo xamante ni biñ leen bëgg a jox ci wàllu kaaraange képp koo xamante ni bëgg na të say noonu ci anam bu mën a doon rek incha allahu rabbi lii ñu lay wax boo ko defee ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi sa noonu du la mënal dara te lépp lum jëm ci yow tamit ci kawam la jëm incha allah dina dem ba duutu la talati boppam lay tal mu nekk nag taxsin bu am solo lool waaw kaaraange boo xamante ni bu yéeme la bu doy waar ci ñaari saar yi di suratu falaq suratu naasi liggéey bi nag yomb na yombul waaye lépp ci yittey doomu aadama nit ki yaramam da ko war a jaral lu nekk ba tax na ku am yitte rek incha allahu rabbi mun na koo jëfandikoo wala bu ñu contacter bu ko bëggee rek incha allahu rabbi bu ko defee ñu toppatool ko fexe ba mu jot ci an nooy def mooy da ngay bind suratu falaq gannaaw bi nga ubbee ba pare suratu falaq da nga koy bind 777 nga bind suratu naasi moom tamit 777 kon da ngay dégg gis ne ñaari saari bu ci nekk da nga koy bind 777 fois boo paree nga dajale loolu def ko saafara boo ko defaree saafara nga wut xasam xay lu toll juróom-ñaari xasu xay nga koy booleet nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla képp koo xamante ni am na yittey def ko mooy maanaam tënga say noon ci fànn yëpp lépp lu mu jéemati ci yow wala mu jéem koo def wala mu jéem koo wax ci yow ci lu bon day dellu ci kawam te dana dem ba nga xamante ni dootu la talati ci kàttanu yàlla mu nekk lu am solo